may wax seigne touba khadimul rasoul waxtan la de deglu len lima wax masna ne dafa dem ci saraxulay di len xeexal dañ ko ne pour mu dem ci saraxulay xeexal len bi mu deme ci saraxulay pour xeexal len ma seigne touba khadimul rasoul sunu mam ju bax joju sunu serigne dafa ne bi mu deme ci saraxulay dafa fekk ñepp nek ay xeex xeexalu len saraxulay amul yefir dem len ngeen vérifier lima len wax moy kete bu amul yéfer ci aduna bi saraxulé amul ben yéfer saraxulé bo len xabé ben wax len mako bo len xabé bind len ko amul yéfer ya pas de chrétien saraxulé amul yéfer ngeen di djegal ma yéfer sax wouté na chrétien ak juif yé djegal len ma ya pas de yéfer dans les saraxulé saraxulé amul ko xamné ci saraxulé du musulman amul tous les saraxulé sont des musulmans.